professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. professeur tey dañoo bëggoon xam. ki nga xamante ni bëggut a grippe daal moom bëgg na moom di def ay activité ndax grippe day tënk ay activité. day tënk ay activité waaw. waaw te bëggut a grippe moom. léegi lan nga koy conseillé. waaw li ñu koy conseillé mooy nay naan ndox mu bari. ndox mu bari. waaw nay reposer lu bari noppalu. d'accord xam nga bëri na ñoo xam ne seen grippe ci coono lay jógee. fatiguement boobu yàgg. donc nay noppalu lu bari. nay nelaw lu bari. mais aussi nay raxas ay loxom lu bari laver les mains proprement hygiène service d'hygiène kii hygiéniquement. waaw les règles d'hygiène na koy respecté. waaw parce que grippe tamit lu ci bëri mën na jógee ci ay infection virale ay virus. donc aussi raxas say loxo. su mënee di takk say masque ak yu demee noonu. donc yooyu tamit bokk na ci prévention yi. donc loolu mooy prévention yi nga xamante ni daal moo ci ëpp. di wut fexe di lekk wala di naan loo xam day am vitamine C ak vitamine D. te tamit loolu day renforcer le système immunitaire. yooyu bu ko nit ki defee rek di noppalu di raxas loxoom xam di nelaw di récupérer mën na ko ci musal. incha allah d'accord loolu yaakaar naa leer na c'est très important. kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. kon professeur ñu ngi lay remercier bu baax ci conseil yooyu. merci di jox rendez-vous ñuy suivre vidéo bi di ñëw. nga xam ni bëgg nañ ñëw ci li nga xam mooy humidité. parce que humidité dafa nekk loo xam nit ñi des nañ koo comprendre te am na relation ak wér-gu-yaram. kër yu bëri da ngay gis surtout comme période nawet yi ñuy nekk inondation yu bëri. kër yu bëri dafa am problème humidité. bu dee tubaab ñoom dañ koo jël au sérieux parce que moom fa nekkee man gis naa ni. ñoom dañ koo ragal trop te ñun fii amuñu ci soxla. amuñu ci soxla loolu bëgg nañ nga wax ci bu baax nit ñi xam conséquences yi muy def ci wàllum wér-gu-yaram loolu nag vidéo bi di ñëw la incha allah. d'accord incha allah. jërëjëf merci jërëjëf.